dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal. dal leen ak jàmm seen information jëm ci arrestation kii di Ousmane Sonko à temps réel la ñu wéyale gannaaw arrestation bi ak it audition bi nga xam te ni jamono ji ñoo nga ca leneen lu ca beesaat moo di ñenn ci ay way parti politique ñu jugaat di apporter seen soutien jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko ci léegi ni ñu gis nga xam te ne moo di kii di Mamadou Ibra Kane moom moomu nekkoon fii ay jamono directeur général bu fee ca ITV te it jamono ji mu jiite Deme te maintenant nekk parti boo xam te ne jamono ji daa war a bokk ci élection yi ni jëm muy élection yu 2024 moom moomee apporté daf soutien jëmale ko ci kii di njiital Pastef di kii di Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom la koy jiñ mu di mbirum sàccum téléphone ak yee ci aju ak it appel à l'insurrection di ñaari mbir yoo xam ne ngàll nañ ko ci ndoddam te kii di procureur daal di koy xamle nekk beneenu mbir nag ñu bëri nag ñaga cay coow ak wax ci naan kat lii day mel ni guléet la ci ñu gis ko ci nit koo xam te ne auditionné gun la ni lii lan la jàppe nekkaat na beneen mbir boo xam te ni daal ñu bëri daal dina leen ëlëm ndaxte ni nga xam te ne noonu la ko procureur daal di xamle moom procureur nag waxaat na ci ni kat moom suba nañ ko xaar way taskati xibaar yépp ci bu fukki waxtu ak ñaar jotee maanaam bu midi jotee ci bëccëg gi dana dajeek ak way taskatu xibaar yi am ay kàddu yoo xam te ne dina ko fésal ca salle 4 bu fële ca tribunal bu Ndakaaru ngir am ay mbir yoo xam te ni daal dina ko ni yëlbanding ñu bëri njortees na ci lu jëm ci wàllum arrestation beeg yee ca aju procédure yi ndaxte kii ñi nga xam ne ñoo di avocat Ousmane Sonko dañ ni kii di Ousmane Sonko biñ koy arrêté dañ ko violenté loole nag ba léegi nii xamee sugu ca lu ci leer gannaaw ña ngay xaar kii di procureur ngir mu indi ay leeral ci mbir moomu suba bu midi jotee ca fële ca tribunal bu Ndakaaru loolee la xamle moom procureur bu tribunal grande instance bu Ndakaaru wéy leen di ànd ak ñun ngir man di am yépp loo xam ne jëm na ci information à temps réel jaa ngeen